بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعن جميع خلفائه ومقدميه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم مبوك جلتي مبوك تلسبكتاتيري ينينغا خمنتيني ييني سوبي سوكر وكور ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gëna reey ci l'islam di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tafsir abdurrahman assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu hamdan liman laysa lahu sharik fil mulki tasrifan huwa al malik wa salatan wa salaman da'imayn mutalazimayn ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa khulafa'ihi wa man wala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sherif mami ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax de la ndoké lat fa tabarakallah di nuyu mbolem julit yi nga xamantani waxtu wi ñu ngi sétan émission bi di seen soukuru koor fa tabarakallah sherif comme ni nga ko xamé rek sa bu waxtu wi joté fa tabarakallah ñu delu ci wat fi ci 2S TV ngir baxé wételi konté ak mbokki julit yi waye ñu ndokkel bu baaxa baax mbolem julit yi nga xamni ñoy soppe yi niki ñom baye ma ca lion ndaysan baye sek ah ci otom ba lu ne defal ñu ndaysan soxnam sak njabot ga yep ndokkel leen ñaanal leen sherif defena ni yaangi won ci suratul luqman sar bi nga xamni mbokki julit yi xam ngeen rek pour ñu fatali rek delu gannaaw tuuti wax nañu leen kan moy luqman sherif mami wax na leen mom mi leen ko indil luqman lan mo waral mu tanuko wax na leen luqman limu am moy xam xam bobu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala may nan la def ba am ko liko ko may sherif wax na len ko fa tabarakallah tambali nak di len wax imamul jawhari li nga xamanteni mom la denk domam ja xamal ko ne ko li ci luqman la ko jele sherif ñu ngi won ci bop sar bi ñewon nañu ba ci hudan wa rahmatan lil muhsinin alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun sherif defena dañ lay jox nga nuyu rek ñu agale wa tafsir lolu mom alay sago nga yeggaliko ndax dafa nek lu am solo muy wax nañ ci julli wax nañ ci asaka bala nga kay toj rek dama bëggoon léral tuuti rek sama mbokku talibé yi 1 heure égale 60 minutes les 24 heures dalay jox 1440 minutes subatel nga jël 2 minutes tisbar 2 minutes takusan 2 minutes timis 2 minutes gé 2 minutes muy 10 minutes 10 minutes mu déssé la 1430 minutes yalla né jëlal li ligéy ci li nelaw ci li noppalu ci nit tok am boru julli koku nak wax dëgg yalla ken mënul ko dara 1000 francs bo denc ren ba dewen waxul chaque jour ren ba dewen nga genné 25 francs 1 million bo denc ren ba dewen nga genné ci 25 000 francs joxé ko azaka mën nga saraxé milliard té sa azaka nekkon ci 300 000 azaka bi moy li nga xamanteni moy farata bi yalla tek ci sa loss moy impôt bi nga wara genné joxé ko fi sabilillah amna ñu yalla wax nañ ko ko jox nañ leen ko jox kon ñooñu lañ ko wara jox motax gis nga nit mo fooy bopam rek nit mo dag relation am digënté mak boromam motax yalla dinay jekki jekki nan sa bokul mala doomu adama qutila al insanu ma akfara ay way nit sa bokul mala nit min ay shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu fa qaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu fa akbaru buguma sax ñu féré ay bo waye dañuy tirer attention ci julli ni mu amé solo ndax bu yomal qiyamé julli lañuy xol bu baxé lepp baxna bu baxul dara baxul kon nak ñu war ci bayyi xel té yalla fu mu tuddé julli tuddu na fa asaka kon nak ñu bayyi xel bu baxa bax ci fonk suñu julli juroom jang farata yi ak sunna yi ak ngeenel yi yépp diko joxé tamit ci waxtu wa kon nak jaamu yalla amna solo tafsir abdurrahman ma sha allah sharif fa tabarakallah jazakallah khairan
yangi won ci julli allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata sherif julli dafa am solo xam nga bo gisé danaka at mu jot dinañ wax ci julli ndax té li nga wax rek buñu sañoon la yonenti bi bëgg sallallahu alayhi wasallam mom lay am moy kenn du dem safara ñepp dem aljana ndax borom bi subhanahu wa ta'ala kera ba yonenti bi rañane daf ko woné ko kay dama lay bolé yonenti bi ni ko ko may bolél yow borom bi ak loy bolé muniko di dama lay bolé ak sa xéet wi muniko lan lañu def muniko dañ ma togn muniko lan la muniko dama bind safara pour ñi gëmul waye ñom toujours dañuy son rek pour di def lu leen di yobbu safara lolu nakarina ma bo démé wax ci ak ñom né leen nañu bayyi lolu ñom taxuñu ma bind safara waye toujours ñu ngi def leen di yobbu safara té xam nga ki nga xamantani fonkul julli du julli wala buy julli du ko def ci waxtu wa wala du ko defé namu waré koku yalla day subhanahu wa ta'ala mo yor safara yalla ne musul mbolim julit yep waye koku dañ dul am yakar ci mom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni inna bayna yadayi al-khams khalq khamsa aqbar la yaqta'uha illa kullu damirin wa ma'zul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour wax la ci julli solo gi mu am dafa jek ba mu yag dat ni gay ken ku nek ci yeen am nga juromi pont non ko koy firé yo xamantani kenn ci yeen manul fexé ba du ko djéggi no def djéggiko mais nak fulak fayda moy tax nit ki djéggiko ñu ni ko point yi nak yalla muni bi jitu moy dé ak métit yi nek ci dé bu ñaarël bi moy bammel ak ni bammel wété ak ni bammel xaté bu ñettël bi moy laaju munkir ak nakir ak ni ñu ñangé bu ñentël bi moy balance ñuy peser jëfi jami ak ni mu oyofé bu juromel bi moy sirat ak sirat ni mu sewé té sirat li ci doy war shérif moy amal mururu bi siratin fa hakaw waqta isha'in kana hakama hakaw cheikh ahmed bamba baye cheikh salih mbake radiyallahu ta'ala anuma néna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam serigne touba jélé nañ ci mom mu jélé ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam muni sirat li ci doy war moy buñu koy djégg ni mu sewé ni mu raklo day lendeum keuriss ba pare jamono yi gelay tollu gu tombe ak lendeum lampe du tak dara du tak kenn ku nek seje ci la sa lampe di nek yonent bi ni jurom yi muy de muy bammel munkir ak nakir balance ñuy pc ji fi jami sirat kenn ci yeen mënul fexé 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 ba du ci jaar muni nak di ngeen ko djeggi mais fulak fayda abou bakkar deg lolu joy mom abou bakkar siddiq nenañu dafa joy ba asamani jurom ñaar ak soufi jurom ñaar andando di joy malaaka yi di joy ñu ni len lu ngeen di joy ñu ni xana gisu len joy abou bakkar yi abou bakkar joyam yi dafa metti dañ ko yeureum ba mom lañuy joy jibril suñu borom yabal ko ni ko demal ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko na wax abou bakkar nako ni inna likulli da'in dawa'un xamal abou bakkar ne ko jangoro jo gis rek amna lu koy safara amna garab medicament bu koy fajj abou bakkar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wo abou bakkar mu ñew mu ne ko suñu borom mo yoni jibril ci man neena sa joy yi gis nako neena xamna li ngay joy mais neena garab jangoro jo gis febar bo gis maladie bo gis amna medicament bu koy fajj abou bakkar xippi xol yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ni ko aha nabi ni ko waw mu ne ko ndax borom bi jox na le medicament bi fajj jurom yoyu yonenti bi ni ko waw bala ya abi bakrin ya aba bakrin waw borom bi jox namako muniko lan ak lan la muniko juromi waxtu julli kep ko xamni fonko nga julli ge suñu borom subhanahu wa ta'ala dina oyofal ci yaw de ak ni muy metti metti do ko yek kep ko xamni fonko nga julli suba suñu borom subhanahu wa ta'ala dina oyofal ci yaw bammel te di nga am lulay wetali shérif bammel lek le nga dem fa fek fa lo xamé ni dalay le jël ci bir bammel nga nan ko gennal mu nan la duma genn yama fi yabal te awma buntu buma jaar mak yaway andando genn bañu tok nek fi nga ni li lu mu doon ñu ni la sa jëf la waye lek le nga dugg ci bammel fek fa ci waxin ko xamni dalay wetali dila topato dila leral dila yaatalal dila doxali yonent bu doon am nga yonel nga ni ko wa yow loy def fi mu ni la dama tok pour wetali la ba bëggay ci muy sa jëf budé jëf ju rafet ding ko fa fekk budé safat non yonent bi ni ku fonku julik suba sallallahu alayhi wa sallam neena suñu borom dina la oyofal bammel ak limuy wet wet di nga am ko la wetali ku fonku julli tisbar suñu borom li munkir ak nakir di rak lu yep suñu borom dina def ba do len yek buñu ñewé day melni rek ay nit ñu rafet ñu jaar ci yow di la laaj ku fonku julli takusan yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena balance ñuy peser jëfi jami limuy reey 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 limuy oyof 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 suñu borom dina def ba len lañ lay tégal rek say jëf yu bax gëna for kep ko xamni fonku nga julli timis yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena sirat limuy raglu raglu limuy sew sew limuy naqare traverser yep
da nga koy djegi facilement kon djulle ngi nonu cherif fa tabarakallah ci bop sar bi yalla nak neena hudan wa rahmatan lil muhsinin alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun suñu borom neena ñi fonku djulli gogu ñi fonku azaka diko jox ñi ñuko wara jox diko topato diko joxe heure biñ ko wara jox te duñ ci soxla dara borom bi neena ñoñu ñoy ñi nga xamni nek nañ ci njub bu joge ci seen borom wa ulaika humul muflihun ñoñu ñoy ñi nga xamni bu ëllëgé dinañu texé cheikh maangi bismillah kon nak nga gis ni kon lu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax rek ko am dex sa buntu kër nga sangu juroom yon par bis ndax dina déssété tilim sa yaram ñu ne ko dédét mu ne lolu moy julli juroom dafa né juroomi carte de membre ngi ni ku jënd juroomi carte de membre yoyu aljanna nga jëm ñu ne ko ya rasulullah yeen juroomi carte de membre la mu ne gëm yalla gëm yonenti bi moy première carte bi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam benen bi moy wa iqamus salat nga julli juroom benen bi wa itaa'iz zakat joxe asaka benen bi wa sawm ramadan nga wor benen bi nga aj makka wa hajjul bayt liman istaa ilayhi sabilan waye comme yonenti bi neena lolou nga xol juroomi carte de membre yoy yep ci julli la ne mu ngi ci julli ndax bu fekke yaangi julli gem yalla gem yonenti be tax ngay julli waye nak ba nga julle benen bi mune moy na nga julli yaangi ci julli ñettel bi moy na nga wor boy julli do lek do nan kon yaangi ci koor benen bi moy na nga aji makka boy julli yaangi djublu kaaba ga djublu wo penku waye kaaba gi ñun ci suñu penku la ne motax ñuy djublu penku waye ñun kaaba gi lañu djublu wuñu penku kon nak juroomi carte de membre yoyep am nga ko ci julli tafsir abdourahman khamdani suba ñu yeggale sar bi ma sha allah cherif mami yalla yalla fayla amin yalla may ñu agale sar bi agale koor gi yalla defal ñu deg ak top amin tafsir ñu ngi ñaanal mbokki julit yep ñaanal suñu serigne mawdo si yalla defal ko wër defal ko sutura ak rakam serigne bay si abdou ko koy tajul udaba wa adib al ulama yalna kay yalna fa lolo bi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'daha wa ibnayhi musibtayn a'la min al huda wa bi sahbihi wa tabi'in lahum fahum sadatuna ahlu al makarim wa nada kon suñu serigne yoy ak ñemel ñom yalna yalla defal suba jam jere jef ay khalis man ma sha allah jere jef way yalna yalla barkel li ci dess amin amin alhamdulillah kon ci suba rek insha allah barakallahu fik nopplu bu bax nak insha allah jere jef insha allah jere jef